خير الأنبياء خنا خموني كوكوي جن والو وي سياب يرم حراما نسفر نينا كوما وي خاجو وي والو نالا عجنا كنتانت بي وخلين مصطفى خير الأنبياء واي دي بومالين واي خنا سوكون منو ñoo way ah da ngeen ko bëgg a bàyyi góor ñi rek wax leen Mustafa na riir riir xayrul anbiyaa nabil Mustafa xayrul anbiyaa sama waajur ñi sunu waajur ñi ana soppe Yonent bi te duñu moom géru gér ñaa ngay mala xayrul anbiyaa رمت صلاة وسلام سيدنا محمد من مالك الملك سلام عليك يا داعي سلام خذ بيدي يا سيدي يا من له سيادة يا من له براعة يا من له شفاعة خذ بيدي سيدنا محمد فلتمحو مني سيئات يا خوي أنت مقيل الحسرات فلتمحو مني سيئات
سيدنا محمد أنت مقيل الحسرات مصحح للخاس النار خذ بيدي يا سيدي سيدنا محمد يا ماحي يا محمد يا كافي يا محمد يا ماحي يا محمد يا كافي يا محمد يا شفيع محمد خذ بيدي يا سيدي كيل يوم يتيما تكير من سيدنا محمد ولما انتقل نور محمد صلى الله عليه وسلم من شهر جدي عبد المطلب إلى صار ولد عبد الله ابن فاطمة المصرية على قدره واستعار فضله بين الأنام وكان يتلألأ في جبينه كالكواكب الدرية فمرت عليه قتيلة أخت ورقة بن نوفل فتعت لنفسها فقال ما أرضى بالحرام قولي رويلي أنت مصطفى waaye roy leen ci baayam Abdallah may la kattan may la taar jigéen ñi gën a taaru ba wut si la ngir def ak yow naka sudul noonu ngir leer gi ñuy gis ci yow nga dellu ginnaaw ngir warmaal leeru Seydina Muhammad ga jamoom loolu la sunu maam Abdallah def Muhammad leer ga ba mu jógee ci maam Adama ba wàcc ci Jarna Siisa ba ci Abdul Mutalib ba ci man Abdallah leer gi mës a jaar ci góor gu ñaaw mës a jaar ci góor guy may yàlla mës a jaar ci jigéen ju ñaaw leer gi mës a jaar ci jigéen juy may yàlla kon nag duma ko yàq man Abdallah leer gi du yàqoo ci man ba ñëw ya naree bari xam na ni seytaane daa bari doole mu doon ta baaya Muhammad leer ga ba mu jógee ci maam Adama ba wàcc ci Jarna Siisa ba ci Abdul Mutalib ba ci man Abdallah leer gi mës a jaar ci góor gu ñaaw mës a jaar ci góor guy may yàlla mës a jaar ci jigéen ju ñaaw leer gi mës a jaar ci jigéen juy may yàlla kon nag duma ko yàq man Abdallah leer gi du yàqoo ci man ba ñëw ya naree bari xam na ni seytaane daa bari doole mu daw ta baayam ñu daw kër baay woo benn tànnal ko ngeen gi jigéen ngeen gi jigéen mooy sunu yaay Amina maam Amina fa tazawaja Abdallah bi Aminatil Batulil Mardiya jël nañu Abdallah di ko ko sona Amina guddi gi àjjuma la ñu ànd ñoom ñaar wuli na Muhammad ëmb nañu Seydina Muhammad Rasulullah ba ñu ëmbee yonent bi guddi googe gaynde dajana xar ne ko tey duma la laal lu tax man gaynde rus naa faam bi kenn ndax dañoo ëmb ngeen ngi mindeef tey ci guddi ñu dem safara yàlla ngay seral safara di bégal waa safara ngir mbugal mam daan mbugal ñooñe guddi gi duma mbugal kenn dañoo ëmb Seydina Muhammad wa futixat abwaabul jinaan ibi nañu bunti àjjana ya waa adduna ngay noyyi xetuk àjjana keroog bi ñu ëmbee yonent bi boo demee ci biir géej gi jëm yu mag yi jëm yu ndaw yi la ñuy dunde waaye keroog jëm yu mag ya ñu ngay saafante jëm yu ndaw ya nan tey kenn du lekk sa morom dañoo ëmb Seydina Muhammad ëmb baa ngay dem juróom-ñeenti weer la ñu ëmb mu saba
weer wu nekk benn yónneen wàcc na di ndokkeel soxna Aminaatu ci ëmb bi mu ëmb ngeen ji mindeef ëmb baa ngay dem ñaari weer la am ca biiru yaay ja sunu maam da Abdallah takk ndigg la wuti njëgg ma ca saam Abdallah ba tey ñëwul ba ko feebar daanele Abdallah mu ngay jooy mbokk yaa ngi ko naan Abdallah bàyyil sa jooy yi xanaa xamoo ni feebar sore nag dee Abdallah gi naan jooyuma feebar ragaluma dee waaye dooma taxoon may sonn ndara ñëw sama ginnaaw duma ko gis ak bët loolu laay jooy Aminatu neena afa janibul maqaim ahli hasimi wa jawara lafdan kharija fi qama ummi Abdallah yeddi nekkate booba waajaa nga te biir bay ñëw kooku mooy nga ngi def mooy bari naa day ñëw génn ñu na sag waati ay njàqare moom Mustafa asal naa dañuy jotal alal mu naa ca London ñaan daanaa mu wooñu moom Mustafa daanaa dañuy woo ila taqwa jëbale ñu ci ragal yàlla Seyduna Muhammad liir bu juddu ba xam ni dina laajte baayam nabi juddu ba xamee di laajte baayam waaye bi nabi juddu kenn réewlewul Mustafa keroog Safa ba mu ñëw daa fekk liir ba taxaw bank ñeenti baaraam ya tàllal benn bay sabbal yàlla naan Allahu akbar jalaala rabbu rafiq malaaka yaa nga naan yarhamuka rabbuka yaa xayral anaam liir bu fi juddu dinañu andi ndox andi morso ak i musuwaar di fompatale waaye Seydina Muhammad bokkul ca loola bi mu juddoo moom dafa set taqul deret taqul meret xetam ga neex jëmmam rafet bëtam ya tusngal moo ko wër nabi bi mu juddoo moom dafa set taqul deret taqul meret xetam ga neex jëmmam rafet na bëtam ya tusngal moo ko wër fekkoon na mu dugg néegu góor laata muy juddu mooy li wóor juddoon nga xëy am ni mbaboor ca ñay gisaane ka ñabal sama Saadu Labi ku sopp sama turandoo bàyyi Cheikh Tali bi accident teg bu naan ak Dramé si bi bu ya mami Cheikh Sida bi ay dara sama Cheikh Saadu neena duma màggal bés ba duma màggal semaine ba waaye weer walaay màggal weer waa tedd dama koy kañ di ko màggal Cheikh Saadu neena ahlan bi shahril mawlidi shahru nabil amjadi hatta bi saadil asadi khairul wara Muhammad بسرعني عن يا ربي حفظك المولى رفيع بالمصطفى نعم صفيح الهاشمي محمد ورحت ميلاد اليمين خصتها نور مبين وعتدي وانا لعين بمجيء الامام ادم بواتي جات مسيسا بجي عبد المطلب baci man Abdallah leer gi mës a jaar ci góor gu ñaaw mës a jaar ci góor guy moy yàlla mës a jaar ci jigéen ju ñaaw leer gi mës a jaar ci jigéen juy moy yàlla kon nag duma ko yàq man Abdallah leer gi du yàqoo ci man ba ñëw ya naree bari xam na ni seytaane daa bari doole mu daw ta baayam ñu daw kër baay woo ben tànnal ko ngeen gi jigéen ngeen gi jigéen mooy sunu yaay Amina maam Amina fa tazawaja Abdallah bi Aminatil Batulil Mardiya jël nañu Abdallah di ko ko sona Amina guddi gi àjjuma la ñu ànd ñoom ñaar
ولد محمد ابن سيدنا محمد رسول الله بنيو أمبي ينتبه guddi googe gaynde dajana xar ne ko tey duma la laal lu tax man gaynde rus naa faam bi kenn ndax dañoo ëmb ngeen ngi mindeef tey ci guddi ñu dem safara yàlla ngay seral safara di bégal waa safara ngir mbugal mam daan mbugal ñooñe guddi gi duma mbugal kenn dañoo ëmb Seydina Muhammad wa futixat abwaabul jinaan ibi nañu bunti àjjana ya waa adduna ngay noyyi xetuk àjjana keroog bi ñu ëmbee yonent bi boo demee ci biir géej gi jëm yu mag yi jëm yu ndaw yi la ñuy dunde waaye keroog jëm yu mag ya ñu ngay saafante jëm yu ndaw ya nan tey kenn du lekk sa morom dañu ëmb Seydina Muhammad ëmb baa ngay dem juróom-ñeenti weer la ñu ëmb Mustafa weer wu nekk benn yonent wàcc na di ndokkeel Soxna Aminatu ci ëmb bi mu ëmb ngeen ji mindeef ëmb baa ngay dem ñaari weer la am ci biiru yaay ja sunu maam da Abdallah takk ndigg la wuti njëg ma ca saam Abdallah ba tey ñëwul ba ko feebar daanele Abdallah mu ngay jooy mbokk yaa ngi ko naan Abdallah bàyyil sa jooy yi xanaa xamoo ni feebar sore nag dee Abdallah gi naan jooyuma feebar ragaluma dee waaye dooma taxoon may sonn ndara ñëw sama ginnaaw duma ko gis ak bët loolu laay jooy Aminatu neena afa janibul maqaim ahli hasimi wa jawara lafdan xaarija fi xama ummi Abdallah dem na kon Bani Haasim jeex na ci kaw suuf waaye déedéet nekkate booba waa jàng te biir bay ñëw kooku mooy ngeen ngi mindeef mooy bari naa day ñëw génn ñu mi nga sag waati ay njàqare moom Mustafa asal naa dañuy jotal alal mu naa ca London ñaan daanaa mu wooñu moom Mustafa daanaa dañuy woo ila taqwa jëmale ñu ci ragal yàlla Seydina Muhammad liir bu juddu ba xam ni dina laajte baayam nabi juddu ba xamee di laajte baayam waaye bi nabi juddu kenn réewlewul Mustafa keroog Safa ba mu ñëw daa fekk liir ba taxaw bank ñeenti baaraam ya tàllal benn bay sabbal yàlla naan Allahu akbar jalaala rabbu rafiq malaaka yaa nga naan yarhamuka rabbuka yaa xayral anaam